xam ngeen ne tey àjjuma la kenn ku ci nekk yaay joxe kàddu yaa koy leeralal sa bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyoo ko ziare Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di beral ziare Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di nuyu Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki Serigne Khalid Mbacké ibnu maam Thierno Birahima Mbacké ma ngi ci Daaru Muxti ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu soxna maam Fatou Souran mi ngi fii ci kër Serigne Takku mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bi nag buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye dem ne nuyu nañu ñëpp xam ngeen ne tey àjjuma la kenn ku ci nekk yaay joxe kàddu yaa koy leeralal sa bopp àjjuma bu nekk noonu lañ ko baaxoo def kon ñu mën a ànd ak yéen ci 33 976 09 09 ñu jël mbokk mu njëkk mi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaye daal ñoo ngi lay nuyu. ñi ngi lay fay bu baax jàng di nuyu Madiana 1 ba 6. Madiana 1 ba Madiana 6 ñi ngi lay nuyu. Sëñ Cheikh Ndiaye délégué quartier Madiana 1 mu ngi ànd ak ñun jamono yu nekk. ñu ñëw ci baat bi. wolof daa wax ni ngumeen wër ta xool yi jaar. ngumeen. wër ta xool ay jaar. ngumeen mooy lan. laaj na lu ma sa laaj jamono yi dañoo toll ci ngumeen ndax soo xamee dem nañu ba nawet bi wàcc nawet faw day naawe ak wet jaag dugub dañu fa moo waral ñu waxe jaag bala jaag am nag dugub daa am te ñàkk dugub nag ji dem ca borom dugub te ña am dugub mu bëgg fa dugub kooke mooy ngumeen yi bu ñëwee nag gis jaag yi rëy lool xool lañu koy jaagale di ko jox di ko baawale muy sabaar yaag takk yooyu ñu koy def jox mu di ko war a jëriñoo ndax moom amul dugub kon li ñu ko jox na ko doyloo te bañ a xool jaag yu rëy yaag yu mag ya kon ngumeen a ngoog jaag a ngoog. léegi damay dégg ñu bari di wax jaag ñi naan ngar ñoom ñaar dañoo am loon wutale. jaag ak ngar. ak ngar. ak sabaar. leen wutale. sabaar mooy rakk ngar. jaag bu fekkee góob nañu tool bi muy tool bu yaatu ñu def fële ab jal def fële ab jal defaat fële ab jal loolu moo di ay jaag nga xam ni jaag yooyu nag bu ñu ko boolee mooy nekk ngar kon ngar la moom sàq ma lay nekk te cemb la yëf yi yaatu na ndax foo koy jaar rek man caa jàll dem na ci koo xam ne dafa amul bay wuti tey ñamu fekki la ñu am mujj ko naw doyloo wut lañ ko ca jox waaye asgor daa war a doylu bu nangoo liggéey ba na doyloo la ko yàlla séddee ñuy naa ñëpp nag tàmbale sama nuyoo ci sëñ Lamp Jenn moom sëñ Naar Jenn sëñ Sidi Fall duñ ko fàtte Lamp Jom noo koy nuyu waaye boole noo koy nuyu di ko doolee ñaanal di nuyu sëñ Mandiaye Ndiaye fàtte wuñu sama ñaari Momadou yi Momadou Maro Momadou Bari ñoo ngi leen nuyu ñoo ngi nuyu ñëpp fàtte wuñu jigéen nag ku ci mel ni soxna Fatou Mbeng ñoo ngi koy nuyu ak suñu mbokki Mbàkke Bawal yi nga xam ne ñoom jàmbaar lañ lool ci liggéey bi nga xam jigéen ñu takk seen sëriñ yi ñoo ngi leen nuyu rawatina ku ci mel ni soxna Binta Kase mu jottali ma nuyoo bi ñëpp ba ca Adama Fall jërëjëf film doo matal. ok jërëjëf kooku mooy Baye Sadda Dieng ca Madiana la doon wootee ba tey dañuy jëlaat keneen ci seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi ngi bàyyi ko fii ci Ndaam tey àjjuma la kenn ku ci nekk yaa indi baat yaa koy leeralal sa bopp ngeen mën a jaar ci 33 976 09 09 soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke maa ngi koy nuyu man ca Touba Bassin wax salaamaaleykum. salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatulah. asalaamaaleykum. waaw ñu ngi lay déglu kooku. waaw noonu la sëñ Mame Mbaye la. waaw yow la ñuy déglu.
waaw ñu ngi siyaar bu baax di nuyu Baye Fall mi génn léegi di nuyu waa Waxe Wolof yëpp Wolof Njaay nee na bëgg ndawal su la taxee fekk ñay gu taxaw nga di ko galgal ma ngi fiy jëlee tànk bu dam waaw ñu lu liñ ciy déggee rek mooy si wàllum liggéey sëriñ bi rek képp koo xam ne daal taxaw nga bëgg kaa gàllankoor mën nga see jëlee lu la metti moo xam nga kilifa moo xam nga ñàkk doon kilifa képp koo xam ne daal mënoo see jàpp bàyyi ko noonu moo gën nga koy jéem a gàllankoor mooy liñ dégg Baay Faal yeeg yoon weeg yëpp rek yenn temps yi nga dégg ku jug di wax ci sëriñ bi ay lu tegginewut te loolu lépp ak ñàkk xam la ak ñay moom yaakaar naa soo ko munta defar lu baax tamit mënuloo ko dara moom rawat na nga di ko galgal ma ngi see jëlee tànk bu dam te loolu moom képp koy def daal xamal ne ma nga am lu la metti waaw baax na ñuy rafetlu émission bu baax di nuyu waa Waxe Wolof yëpp Baye Mour Gueye yaa soxna Mariam mi koy jàllale Baye Alioune Thiam ak Baye Bole Mbaye si ñoom yu bëri maanaam jërëjëf. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mor Mbaye ñu jëlaat keneen ba tey ci rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall àjjuma tey bi kenn ku ci nekk yaa indi baat yaa koy leeralal sa bopp soxna Mame Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fallilu mi ngi fii ci Touba maa ngi koy nuyu di nuyu njabootam yëpp asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu. al imam ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo. ñoo ngi lay siyaare bu baax te doole ñaanal bu baax te ñu ñaanal bu baax ndax day bu ñu sañoon ñëpp ñaanal la ndax ñaan kat mooy sunu ngànnaay kon ngànnaay ku ko yor bu la neexee fab ko jëfandikoo ca kon nañu la ñaanal bu baax yàlla sàmm la waaye tëbb lay xéwal di la bett nag yoo xam ne dana dëppoo yi nga bëgg ci sa xol nga xam ne yaa ko fas ci sa xol yal na la ko saa borom yàlla jàppandal ndax suñ xol sedd na lool ci liggéey bi amiin barke yëpp te liggéey yombul buñ ko dénk nga def ko nu mu waxee loolu ku koy def ku ne rek war na lay ñaanal yàlla jàppale la gannaaw bi ñu siyaare Baye Sadda siyaare suñu kilifa nag sëñ Ahmadou mu tedd mi ak borom niveau ji borom jàmbaar gi ñuy ñëw ci kaddu gi nag tey moom mi ngi jëm ci nit nag ak adduna moom wax ne day man day maa mën a dàq war koo gis waraa kon laa ku ma war danaa la war ku wurul man danaa la mas a war moom te li ci gën a yéeme nag dama lay dàq de yow mi nekk ci sama dénd bii danaa la dàq te danaa xas naa ne danaa la dàq te danaa la jàpp nga ne ku may day dama bëgg ci yow bu ma ko amee rek baax na waaye nag fas naa may li ma bëgg ci yow bëgg-bëgg bi nag day yaar benn bi mooy nit ki day bëgg na fi ay oto yu baax ak ki kër yu baax ak ki daaba yu baax lu mel ne ay nag ak xare ki bëri ak ki mbay mu koom yooyee lay xint woo mu ne ko loolu da am na solo waaye nag geneen wat da man la jàpp man li ma xas danaa ko def danaa la jàpp te tas bu dëkk ña koy def dañuy wut xeej dem ci pinc ma kenn ku ne yor sa xeeju caporal ne man de ki ngeen ma ci xare bi danaa ko jam danaa ko rey soobu yàlla kenn kee def ko bu ñu demee ci xare ba bokk. imaam de def nan baaxoo def rek kon bu fekkee mën naa defaat nam daan baaxoo def ginnaaw bu defee nii ba noppi ñoo ngi koy xaarati rek 33 976 09 09 rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi fii lay bàyyikoo ci Ndaam ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen jotaay bii di waxi wolof àjjuma ku ne yaay joxe baat yaa koy leerlal sa bopp ñu ngi nuyu baax Serigne Assane Fall mi ngi fii ci Mbacke Pencum Paleen di nuyu njabootu sëñ Modou Moustapha Fall yëpp Serigne Sali Fall maa ngi koy nuyu asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. waaw kay Serigne Baye Boole Mbayum sëñ Fallou. waaw. ñu ngi lay nuyu.
maa ngi lay fay di la ñaanal. ñu bàyyi la nga nuyoo. waa Gédé gépp ngi lay nuyu di la ñaanal sëñ Abdou Lahad. Mbàkke. yàlla na ñëpp am jàmm. amiin barkeb sëñ Lamp Jenn. maa siyaare ñëpp tàmbalee sama siyaare sëñ Mamoor Mbàkke moom sëñ Modou Bousso sama sëriñ yàlla na fi yàgg te wér ku ko wax yàlla na nga fi yàgg te wér. fi yàgg la barkeb sëñ Badara Jaane ma ci Daaru Xuddoos. di siyaare sëñ Ablaye Touré sëñ Thierno Sow. maa siyaare Baye Sarr magum Kajoor lu bari di ko ñaanal jàmm ak mucc ak wér ak fanu gudd. ma Njaay maa ngi koy siyaare di siyaare si Ousmane Gaye maa ngi siyaare sëñ Lamp Jenn xaritu mag ñi maa ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér moom itam di siyaare sëñ Fallu Buso sama sëriñ sama xarit maa ngi siyaare imam Bey moomu génn tey sàkku ci moom ñaan di siyaare sëñ Dali Ndiaye moom maa ngi koy siyaare lu bari di siyaare sëñ Mor Sarr ak mboolem kuy déglu rajo bi rek maa ngi lay siyaare ah sëñ Abdou Lahad wolof Njaay nee na kuy rëbb bul xeeb genn geer goo romb bàcceel boo bañee sooy. rëbb mooy lan. waaw kay rëbb day mooy moom nit day yor aw yetam dugg ci àll bi di bàcc nga xam ni de geer gu mu romb da nga koy bàcc bu ko boo rab tabee nga dàq boo mënee jàpp loolu da sa rëbbit yor sa yet ak sa leer boo demee ci àll ba xam nga am na rab yoo xam ne moom da nga leen di gas am yoo xam ne moom da ngay bàcc am yoo xam ne itam nag it moom borom fital moo leen di rëbb waaye kii nga xam ne moom daa yoru yetam di rëbb te bañ a sooy geer gu mu xeeb genn geer gu mu romb rek na ko bàcc ndax kenn xamul geer gu rab ne. léegi bàcc nañ koy defee. bàcc de mooy dem ba tiim geer gi yëkkati yet bi nga yor dóor ci. waaw bu dee ceeb bu noonu bu dee geer noonu geer lu mu mën a doon rek yet bi nga yor nga yëkkati ba ci kaw nga dóor ko ci ci geer gi wala ci ceeb bi. loolu de leer na léegi baat bi tey luñ ci mën a jànge tey. waaw loolu mooy bàcc sëñ Abdou Lahad maanaam baat bi. xeeb kenn moo warul kenn. gis nga doomu aadama. wërta xeeb kenn wërta xeeb dara. wërta xeeb leen. ndax sëñ Abdou Lahad nit a ngi romb nit a ngi jóge fii ba Casamance mbaa fu bari di fa wuti ay ñaan wala mu di fa wutul leneen fekk mi ngi romb koo xam ni ku woyof la ci yàlla te booba bu sukkoon fi moom déy ko ndigal ba kàddoom di daanu rek aajoom di faju la ilaha illallah waaw ndax yàlla am na lu muy maye loo xam ni kenn xamul ci kum ko def kon nag booy ñaanlu koo romb rek bul ko xeeb waaw ndax yàlla moom la muy def ci defu ko ci mbu mu rëy defu ko ci ay kodd mu rafet defu ko ci ay weer defu ko ci dàll yu rafet mi ngi seet ci kàttanam ak bëgg-bëggam seet ki ko neex mu defal ko loo xam ne ku mu ñaanal lu mu la ñaanal ñaan nga yàlla nangu ko waaw kon nag bu fekkee yow da ngay ñaanlu mbaa ngay sàkku dara bul xeeb kenn waaw bul xeeb kenn koo romb rek boo yaakaaree ni kii mën na ci yow dara rek gis ko su soxla waaw ndax yaa ngi romb nit te fekk li ngay wut lépp nga ci moom nga weesu ko dem ci koo xam ni xëy na daa am dara jambaa leneen kii nga xeeb nag li ngay wut mi ngi ci moom waaye xeeb nga ko ba bàyyi ko fa dem seeti keneen comme Baye Ma Njaay ni mu feesee ba noppi rek di nëbbatu mbaa nga romb ko nag naan kii te fekk bu la tiflee rek sa aajo faju dégg naa Baye Sàdd ku jaan jàpp moo ci man dara waaw kon maanaam képp koo xam ni yaa ngi ci àdduna rek bul xeeb kenn waaw bul xeeb kenn koo gis rek na nga yaakaar ni li ngay wuute ngi ci moom bu ko defee rek bu yàggee li nga bëgg say aaju yàlla dana la ko fajal. ci yàlla amiin yaa waaw kon loolu mooy baat bi. maa ngi saa soxna Bouba Thiam ak soxna Ndeye Diop. Fëriñ Diop a ngi lay nuyu. waaw nuyu ma ko wax Fëriñ Diop. waaw mi ngi lay saare mi ngi lay nuyu lu bari. nu mu tudd Fëriñ wala Fëri. Fëriñ Diop. damaa yaakaar ne Fëriñ sax ma yaakaar ne Fëriñ Diop waaw sëñ Birane Thiam maa ngi koy saare ak sëñ Cheikh Gayri Diall. maa ngi koy siyaare lu bari imam bi it moom it nag maa ngi koy siyaare ndax dégg naa ñaan yi may ñaanal waaye moom it ku baax la. sa waay la. waaw sama waay la ku baax la xam nga nit ki moom. moom it loolu yi muy wax amul benn xolub ko ñaan boo déggee kàddoom rek. xam ni lii muy wax. ci xolam la ko jëlee ndax sëñ Abdou Lahad nit ki bu dee wax dëgg. kàddu bu jógee ci xol rek lay dugg. non yow da ngaa bari xarit ay ñoom Baye Amady Guèye Baye Aliou Samb Baye Sadda Dieng Baye Mouhamadou Bëreeg Mouhamadou Moro ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare. sëñ Daali Ndiaye waaw maa ngi siyaare ñëpp rek sëñ Abdou Lahad
yàlla na nu yendoo jàmm fanaanoo ko barke sëñ Fall. amiin barke Seydina Abubakar Sadiq jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. waaw kay kooku. waaye Cheikh Diarra Fall. waaye Cheikh Diarra ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi sant bu baax di ñaanal mbokki Njenn yëpp rawatina kër Cheikh Abdou Latif Jenn ak kër Cheikh Soye bu Jenn siyaare waa kër Sëñ Mbàkke Jenn yëpp mboolem ku nekk Njenn rek noo lañ siyaare bu baax a baax mbokki Dóor Fulaan Jenn yëpp noo lañ siyaare bu baax siyaare soxna Sooda Jenn kër Baye Njaga Jenn siyaare soxna Ndey Yàdd kër Sëñ Fit Jenn Amérique siyaare bu baax a baax di leen ñaanal baax a baax waaw wala Njaay daa wax ne ku doxul waar ku bayul waar dox waar nee na ku bayul waar nga dox waar waaw loolu nag boo gisee wala Njaay wax ko mooy coono moom mënta ñàkk mais dañuy wax naan tëdd sax bu yàgg ab coono la moo tax coono mënta ñàkk boo tëddoon fi barab tey mënoo fa di jógoo fa benn yoon di tëdd rek day mujj nga sol kon coono moom mënta ñàkk mënuñu koo daw kon képp ku mu mën a doon rek te xam ne yàlla jox na la doole wala mu jox la kartan na nga fexe bay nangoo sonn ci lépp sonn bay yor sa njaboot nag njàmbaal la kon nag ginnaaw yow sa coono mënta ñàkk sonnal ci lu am njëriñ ndax boo doxul waar wi kat boo bayul waar wi itam faaw nga dox waar wi loolu mooy bay mbaa lijjanti ba lijjanti sa kër rek kon nag noo ngi siyaar yi ñëpp di ñaan képp koo xam ne kii yàlla jox na la kër nga yor ko na la wóor ni yor nga ko yor sa njàmbaar yàlla sunu borom moo la jàppale ba nga mën ko yor waaye léeg ma dégg sax man sama kër maa ko yor kër moom yàlla ci bopp moo lay jàppale nag nga doog koo mën a yor bu baax a baax ndax bu leen nangam teew man naam sax sama xëy démul noonu kon nan sant Sëñ Tuubaa bu baax dañ mën taxaa Mbàkke noo lay sant bu baax a baax a baax Tuubaa gi daal képp ku fi nekk yàlla ak Sëñ Tuubaa moo lay jàppale ci la nga nekk waaye bu fekkat ni maanaam dañ laa seetaan kon nan doy waar loolu ndax boo seetee ku dëkkan ci dëkk ci àll yi nga gis néeg yam daa dëkk na melan ak néeg yi mu nekk nii nga xam ni kon Sëñ Tuubaa moo yor lépp nag la moo ni bandi bi yóori maa ngi la ko yóori baaxe soo leen jëla saa yi ñëw leen Tuubaa gii ma yor leen ma tabaxal leen seen kër yi dëkkal leen fi joxal leen seen dépasse yi man sama dépasse bi wóolu ma Sëñ Tuubaa ko yor moo ko moom sama kër Sëñ Tuubaa ko moom jërëjëf. jërëjëf sant nañ la bu baax sëñ Cheikh Diarra doon woote foofu ca Touba ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu sëriñ Mouhamadane Sakho moom itam Baye Cheikh Gueye Ridial maa ngi lay nuyu bu baax duñ la fàtte benn yoon ñu ngi lay nuyu di nuyu Baye Cheikh Kane ca Touba Taïf Baye Mourgi aw ka auditeurs yi itam maa ngi lay nuyu bu baax di nuyoo ko ziare Baye Sayar Touré ca Touba Tindodi ñu ngi lay nuyu Baye Sayar kon kenn ku ci nekk yaay joxe baat yaa koy leeral sa bopp ci rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndam 33 976 09 09 Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Sohaibou ma nga ca Madiana maa ngi koy nuyu di nuyu njabootu Serigne Sohaibou Serigne Cheikh Say di nuyu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Mbacké ma ngi ca Touba Darou Minam magam Serigne Sidit maa ngi leen di nuyu ak sëñ Baara Lahad salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu Cheikh Laat naam Samb. ana waa Touba Wurkuñ. waaw Touba Wurkuñ ñëpp ñu ngi nuyu lu bari. yow rek la ñuy teewlu. Wolof Njaay nee na. ku yàgg déggatu. da nga mas a tof. déggatu mooy lan. déggatu de mag ñi ngi daa def lu ñu yor lu mel ne aw tàppal bant bu ñu jekkal bu xaw a dëgër lay doon ba ne léegi sax
xam naa dana ko waaye dana yor ak yéen wala lii sax jamono léegi lu mu róob loola ñu ko yoree yorub sump daana ko xamee am na yu bari yu méngoo nag waaye def na ko def ab sump moo ci daa gën a tasu bu métti. waaw dama gis sump boobu buñ ko tojee doom bi luñ koy doyee. doom boobu de mag ñi di ci njëkk daanoon ko toj lu bari buñ ko bu baree ñu segal ko def ko diw ñor diw sump. diw lañ koy def naa ko sax dëgg yàlla. diw sump moom daal na ko def mag ñi daal nañ ko def. tasu mooy lan. tasu de ñaari gone yi fi ñu ko gën a xamee ku yorum màtt mel ni fii ñu toll ci ñun ci àll bi di dàggi yorum màtt fabu jal teg ñaare léeg-léeg nga dóor mooy fab màtt ba mooy dal sa loxo léeg-léeg sax dana def ak deretal wala mu tëj loolu nag bàyyi la boo ko déggee tasu ku ko def ku nekk tëyoo ko te boo ko manee tab def dana sore tasu bu mën naa sore mooy loolu nag lu waay def lu nekk léeg-léeg lu xam ne ni man caa nuru loo xam ne ni bokk ca mënta ñàkk waaye nag dëkk ca buñ ko boo ko dee faral def rek daal la dëkkale néeg yu bokkut ak man-man kon daal lu waay def lu nekk na ci moytu la ca bokkut parce que lu mënta ñàkk waaye dëkk ci moom boo ko defee rek daana dëkkale ay néeg yoo xam ni bokkut ak ci man-man wala ci tey waaw yàlla na yàlla defal ak jàppale ak tey ak lu man maa ngi siyaar yi ñëpp ci déglu rajo soxna Naar Ndiaye ak soxna Ndeye Sarr ak soxna Satou Gueye ñëpp kuy déglu rajo maa ngi lay siyaar jërëjëf Sall. waaw kay suur kooku sëñ Basirou Sour la ma nga ci Touba Wurkuñ ñu ngi koy nuyu baax Serigne Omar Diop moom Serigne Moustapha May Mbacke ma nga ci Touba Ndindi ñu ngi koy nuyu baax di nuyu waa Touba Ndindi yëpp Serigne Afe Gueye ca Bakura ñu ngi koy nuyu di nuyu njabootu Bakura yëpp asalaamaaleykum. salaamaaleykum. sëñ bi Sall. waaw kay sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar. da ngaa gëj a gént di. wax ji suufe na. ci nga dëkk ma ne da ngaa gëj a gént. déedéet biig rek. loo gént. loo gént. imaam moom laa gént jinne ji nangu appareil. imaam bi. waaw. loolu bi nga xëyee koo laaj géntik mu tekki la wax kan nga ko laaj. bi nga xëyee laajte nga géntik li muy tekki. laaju moo ko ndax ji nga ko imaam kii bi àggul. jinne jël nañu kii ba. dama la laaj damay laaj ba xam yow da nga gént bi li gént gi laa bëgg a xam comme géntaa kon nga. gént dama man kay chaque jour ma gént moom sëñ Abdoulaye. yow moom sa xel dal na de. man chaque jour ma gént man. xanaa bëccëg gi da ngay sonn. bëccëg gi xanaa da ngay sonn. waaw. yow booy tëdd da ngay dikk rek daal di. bu xëy tëdd wala ba ngoon jot kay di nga sonn. waaw léegi booy tëdd ak yooyu di nga def ay léemaay wala nga dikk rek daal di ne sànni. waaw daan léemu di wax dëgg yàlla. looy wax booy léemu. naan léemu ñeent fukki bisimilah. waaw après. waaw ñaan suñu borom tëdd ak jàmm yeew ak jàmm. tëdd nga ak jàmm nga xanaa nga yeew ak jàmm ngay ñaan. waaw waaw. boo tuddoon ak jàmm nga doota la ñaan ok léeg-léeg nga gis ko xam lay daw daanu ci kaw la xam nga tudd di jàmm. léeg-léeg nga gis ko xam ne bu yeew day jékki-jékki ne bëreet day jóg taw xam ko yeewul ci jàmm. waaw jógu ci saa ne fit na la yeewoo. waa léegi mën nañoo dimbali bàyyi gént yow nit ñuy toppi di gént rek. moom si àll duma ko bàyyi moom damay gént rek. nit ñi xam nga bu guddee yow mas nga gént dem yu baax yooyu ay gént gis sëñ Tuubaa mu feeñu la naan la Moussa góorgóorlu la wala gént yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu di nga ko def. yooyu du muy wax ci rajo de. li wax lii kay mën naa wax la yow nooy waxee leen li la jaaxal ba noppi. gént gis la yow sa bopp bi rëy lii côté bi rëy. léegi nag fi mu toll ni gént ma léegi yombatut jóg naa ci wala nga waa gént da nga fanaane wérte ba samaan set. léegi xanaa Baye Cheikh Rijal moo koy def fanaane gént fanaane wérte di dem ay maxfuus ak yooyu xam naa Baye Cheikh koy sax. Baye Cheikh de nit ñu baax ñi lay gént moom du fi gént ay bopp di gént ay bakkan. waaw. léegi nag indi nga baat bi nga indi ma dégg loo xam loo indi tey. waaw sëñ Ablaye. Mbacke. ñu ngi ziar ñëpp
Baye Naar Ndiir suñu délégué de quartier mu ngi lay ziar bu baax a baax di la teew fu mu toll. nu mu tudd nga ne. Baye Naar Ndiir. mbokkam Baye sunu paa bële Ndiir bi nekk fële mbokkam la ñu ngi koy ziar bu baax a baax Mbay Ndiir daa Baye. Baye Mbay Ndiir. waaw Baye Mbay Ndiir kii. Baye Mbay Ndiir ku baax la waaw. dañu am laat. Lofa Njaay dafay faral di wax ne bu ñu nee génne leen gën yi ak kur yi mu si taxut. leen génne leen gën yi ak kur yi. mu sa sungu sa taxut. lu tax kon. ndax suñu ablaat. sungu moom pare na noppi na. jëfandikoo rek jaar na fi mu war a jaar yépp ba noppi. kon nag bu fekkee ne dañoo génnee gën ak kur. kon dugub ja nga xam ne moo war a jóge ca dàgg ja ñëw nu war koo soq sibat ko xaar ba mu fendi nu door koo wol kon jooju dugub moo tax gën yi génn sëñ Ablaat wax ji ak kàddu gi fi muy jëm ñu ngi koy jëmale ci ndigal li nga xam ne Sëriñ Muntaxa da koo joxe mu jox ko Baay Faal yi wëlbatiku dolliwaat ndax liggéey naa yokku cere yokku ñeex moo ci nekk mu yokkaat feddliwaat ko dool boole ci takk der yi kon nag ñi nga xam ne dañoo am ab yar am ak taalibe ñooñu ndigal lii taxul ñu jóg ñi nga xam ne nag dañoo jubadi kenn mënul dugal ci seen bopp yi loo xam ne wax yoo xam kàddu boo xam ne dina dugg seen bopp yi lii rek moo war a tax ñu jóg waaye nag ñablaat gaa yi moom dañ ne ragaluñu yàlla waaye ragal nañu ab yar. yan gaay ñan ñoo ragalul yàlla ñu ragaluñu yàlla. ragaluñu yàlla ndax bu nu ragaloon yàlla kilifa bu waxee da nga dégg li mu wax. nga yàlla moo sàkk ñëpp. li sëñ bi bëgg moom la bëgg li sëñ bi bañ moom la yàlla bañ. yàlla sëñ bi dala ci dimbali. kon nag yow kooku ragalul yàlla. ñi jiw daal bu leen tooñ naan dañoo ñeme yàlla. waxal dañoo dëgër bopp rek. non dëgër bopp te ñeme yàlla. ndax yàlla ñeme ko yombul de da nga gis nit nga yaakaar dafa ñeme yàlla fekk ñemewu ko de xam ne ñemewu ko waaye da cee mënu dara rek. waaw dañoo gis suñu borom. waaw da nga koo gis yow da nga koo gis. waaye buñ gisee ndaw suñu borom yi ba xam ne nit comme yow mooy taxaw ne la defal nangam nga def nangam. ba ko deful ab yar dal la. sàkkantuma nag ki nga xam ne moo la sàkk bind la. te xam naa kenn ku ne boo jàngut itam di nga dégg. waaye yàlla yërmande moo yaatu moo tax. waaw ñaata yoon nga def lu jar lu yàlla loo xam ne yàlla amul xol de. dégg ma dafa am xol de waaye ñaata yoon nga def loo xam ne yàlla mën na laa lay te rëyu la. waaw loolu weddiwuñu ko. loolu tax man la yàlla amul xol mais dafa maandu. waaw kay maanaam googu nag fi ñu toll nii noonu ni mu maandoo nag ni mu nekkee aadil noonu la nekkee rahim noonu la yërëmaat noonu la bëri yërmande de. dafa bëri yërmande. maa ko fi nekkal tey daa xam nga lu may bañ ngi di taqal yàlla naan yàlla ni yàlla kenn ëpp ko yërmande. kenn du ko mën a kenn da koo ñemee taqal. kenn ëpp ko yërmande fi mu toll nii yàlla su amutoon yërmande foofu ngay waxee léegi ngay jékki-jékki muuma ku koy faj. ñaanal jàmm mukk. te loolu ñaan ma dama laa wax yàlla li man yàlla kenn la de. mooy rahim. fi mu toll nii bu ko neexee ñun ñëpp ëllëg bis penc mu taxa ñu ne képp ku dëkkoon Sénégal kenn lu jënti say mbir ñëpp àjjana directement lu mu koy yàqal. lu mu koy yàqal. dara. ok yàllaay buur teewul muy buur yàlla du buur teewul muy buur yàlla kenn la. nga bu ko nekk di ko taqal naan ay yàlla dafa kii. taqal lu ma ko. nay gaaw de nay gaaw de. nay gaaw de. bàyyi lii def. damaa waaba jibe de. bàyyi sax daa nga may yow koy passé nga waaba jibe. bàyyi sax daa nga may dégg. bàyyi sax dafa may dégg bàyyi sax dafa may dégg. bàyyi sax du ci wax xam na yàlla du ci wax de. waaw ñu ngi ziar ñëpp si jàppale. ñu ngi ziar suñu Omar Diop moom suñu Moustapha May ñu ngi koy ñaanal jàmm ju ànd ak xéewal. ak kay Baye Omar Diop maa ngi ko nuyu. sama nijaay Baye Ousmane ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. léegi yow fi ngay jeexale benn laaj bi nga yóbbaale lu la gën a neex ci yàlla. yàlla lu la gën a neex ci moom. maandoom. kon yàlla maandu na. mbaa yow yaa ngi jël jukko jooju rek.
ñu ngi ziare mel jaxate bu baax a baax. Oh. sëñ Abdoulaye yàlla na yàlla defal jàmm. wax nga lu ma neex de ñu ngi lay ziare. li nga yàlla ko maandu la laay li nga wax neex na ma de tey dong nga ma sa wax lu ma neex loo neex ci yàlla mu ne maandu gi maandu jërëjëf ñi ngi lay sant sëñ Moussa Mbaye ñu jëlaat keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam tey àjjuma la ku ne yaa joxe baat yaa koy leeral sa bopp salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ok ñu ngi lay nuyu kooku. jëwrin ko waaw maa lay jaare de. tur ak fay wootee. maa ngi wootee ba diwaanu Thiamène. ana waa Thiamène. xam nga Thiamène. boo ma ko xamalee dama ma yokk ci nag. Thiamène nekk ni ci côté Kokki. ah kon yow sori woo sëñ Talla Ndiaye. taal sori na trop waaye rajo bi leer na fii trop macha allah. waaw. kon que lii tax faaw nga joxe kàddu gu leer yow koy ni ma la gisee nii. wala ni ma la dégg nii tey boo ma indil. yow Penda Diaw lañ koy wax. Penda Diaw. ma Penda. ma Penda Diaw. waaw. ok sëñ ma Penda Diaw Faran. waaw Diaw Faran der la ti Diaw ma Diaw xoor. ci yàlla. lay Diaw moom léegi tey loo ma indil sëñ Diaw. man de li maanaam olof moom day faral di wax baat yu bëri yoo xamante ne moom tabarkalla macha allah daal. ndax day faral di wax ne fekke muccul. fekke muccul. fekke muccut. loolu mooy lan. tekke ne ñëpp a yem ma dàq baat boobu. ndax ñëpp bu ñu yemoon yaakaar naa ne dina am lu génn seen cër. waaw loolu moom maa ko baaxee tey ci baatu olof. jërëjëf sant nañ la. waaw maa ngi lay jaare na bu wér a wér a wér. yàlla na ko suñu borom nangu. ci àjjuma ji tedd ji. di jaare sëñ Muntaxa Bachir. di jaare bépp taalibe rek. di ñaan saa borom defal ñu fan na gudd wér. Thiamène kon xanaa région bu Louga la ne. wala waaw région bu Louga waaw. ok maanaam pour jógee Kokki jëm Daara Jolof. waaw waaw waaw. waaw maa ngi ñu ngi dëkk foofu noonu. nuyu ma waa Thiamène yëpp. incha allah rabbi jërëjëf ñu ngi rafetlu émission bi. ok ça. ni la wax ne kii moom rajo moom leer na fii lool lool macha allah. kon yéen a nangu antenne Oustaz kii ba imam Bey bi waa Gossas. ah kon yéen a koy xëcc kay waa Gossas di laajte nag yenn saa yéen a koy xëcc foofu. waa Louga xam naa tey daal moom leer na fii moom. wax dëgg yàlla. xam naa Gossas moom warut a sori région bu Kaolack yooyu wala. oui Gossas sori na ñun Thiamène fii. waaw Gossas laa ne ma ne Gossas warut a sori région bu Kaolack laa wax. waaw parce que ñun fii bu fekkee fii ak Touba la Thiamène ak Touba. 70 kilomètres la. boo ko jaaree Touba Belal. waaw. sant nañ la baax nuyul ma leen ñoom ñëpp. waaw jërëjëf jërëjëf. jërëjëf yow mi xagar xam nga Thiamène kat aywa ñu ngi koy sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waa kay kooku. sëñ Baye Laat. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax. ndongali naar ni mën a may sàmbay doon léegi rek. ndongali naar ndiir. waaw. chef de quartier. waaw. mbaa jël nga ak karawaas teg foofu rek. bis bu ne damay waaj a bëgg dugg rek doo ma dugg. wallaay tey la ko yàlla door a dogal. démb seen jam bi parkalo maa ko bëgg dafa nañ aw naa fa. parce que sëñ Tuubaa seen tamu démb. yeneen la waaye loolu Moussa Mbaye wax. bu ñu nee banque yi seen tànk de soccet taxut. waaw waaw loolu mooy lan. mais banque yi seen tànk. soccet taxut. sëñ Muntaxa yi mu tere loo si Baye Fall si Mourou benn Fall. ñu jub taxul mu ko tere. waaw. ñu dëng rek tax mu ko tere. ñooñu dëng nag loolu ci Moussa wax. waaw. da nga koy sànni xel rek waaye wax dëgg dëgg ñi mu rëgluñu daal la. ba mais dafa nekk lu ne dañ koo xamul. ndax sëñ Tuubaa lu mu tere. yàllaa ko jëkk a tere. ci yàlla. waaw lu mu digle. yàllaa ko jëkk a digle. lu mu bañ yàllaa ko jëkk a bañ. ci yàlla. kon bu fekkee ne tere na fi jàlloo na ko sëñ Baye Fall. am ñoo xam ne man sama gis man. xëy na sax ñu mën yàlla maatee am na ñoo xam ne maatee la ñuy doxee. moom kay li mu wax kay li Moussa wax kay dañ lim ne dañoo ñem yàlla xam nga man maay tooñ Moussa rek bëgg ko wax la ba miir. dañoo ñeme yàlla de. maa bëgg wax la Moussa ba yu miir dafa mel ne xamuñu ko. dafa mel ne xamuñu yàlla. te kenn ku nekk da nga tëdd sa bàmmeel yow doomu tira wéetal yàlla ba yàlla nga defe ne yow rek la yàlla bi. moom doo nga xanaa waaw. waaw moom doo nga yàlla bi. ci yàlla. ok dimbali sama bàmmeel fekkante waa ngi doon tëdd ak sëñ Tuubaa rek. Moussa maa ngi saare ñëpp. yow sëñ Laat maa ngi saare ñëpp. waaw kontaan nañ imaam yi da ngeen war def ni yéen kii chef de quartier yi di génn di wax comme Baye Sall Dieng ak ñenn ñi waaye làqatu ci ruq bi rek
léegi xam naa dinaa wax suñu am di sëñ Assane Fall moom suñ Modou Moustapha ñu yónnee leen camion karawaas yéen seen quartier yi ngi yor karawaas yi dégg nga jërëjëf baax na ci loolu de. waaw kay suñu sant nañ la. dañ see xëy Fall de. rek si mu dëgg Fall sama sëriñ. waaw. def ne. tey ba ko faral di wax. fekk la ñuy tere ñu tere la ko nga bàyyi. jub gu jëkk yaa mujj waaye jub gu mujj la waaye jëkkut. yaa ngi wax sama xarit de sëñ Cheikh Khady rek suñu am di Khady Fall. wallaay ba kese ba ca njaareem. lu mu la wax téere la. sama waaye ngoog. nee na fekk la tere ñuy tere. ñu tere la ko nga bàyyi. waaw. jub gu mujj la waaye jub gu jëkk ndax bu jëkkoon kenn du fekk la ci li ñuy tere. waaw. jërëjëf baal ñu ñàkk. ak ñun ñëpp naa ngi saare ñëpp. jërëjëf kooku Serigne Naar Ndiir la chef de quartier foofu ca Touba boori Umul Xura ñu ngi koy nuyu baax damaa xam ci Umul Xura la nekkee wala ci Saam wala Jannatu wala Bokaaxatul Mubaaraka diggante boobu ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp kon sëñ Naar Ndiir ñi ngi lay nuyu Baye Say Touré ci Touba Tindo di it ñi ngi lay nuyu sëñ bu soobee ñang moom Serigne Afee ñang mi ngi fii ci Touba Sumpug Baye Diagne gi maa ngi nuyu waa Sumpug Baye Diagne sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Muudu Busa Jàng liggéey boobu nga xam ne moom la ko sëñ Abo Mbàkkeem sëñ Fàllu jox yàlla na ci nit ñi yàlla nañ suñu borom defal ñu yegg ci ñun ñëpp sëñ Jili de wootem lu jar a wuyu la ndax sëñ Jili dafa maandu lool te itam na dafa yem fi ñu ko yemloo fii sëñ Muudu Busa Jàng nekkoon daal fala ne sëñ Jili kenn du ko dégg fenn foo ko wut a dégg asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëriñ Mouhamadan Sakho. ndongal ci mbosoo bi. waaye ngay sëriñ ngaan ay ndonga bàyyi li ngay laqatu yi. ay ndongo lan de. ba sa laqatu yi nga yow ngay ab seex ak naan. Cheikh Bala ñu ngi lay ziar bu baax. yàlla na ko suñu borom nangu. ci àjjuma ji tëdd ji di ñaanal Baye Sadda ak Baye Bolle ak imam Bey ak Baye Ousmane Gueye ñëpp rek. foo nekk nii. man de maa ngi sama daara ji. ah sa daara ji daa bëri ay kii da xanaa dañu jaay jën. déwén lay xanaa tout tànk yi mel ni ñuy xaw a indi kii yooyu rek. ñii kay kon buñ dijjee tànk kenn du dëkk ak ñoom tuuti tànk di coow suba teel gi. ñoo waral coow yi de ndékki dong daal la ñuy def saa joxe coow mburu meeg yooyu. bu mburu yokkoo ñu xam nga ñu ngi koy bëgg a yokk. aywa tey loo indi. ëpp naa def de. ah gars yi dañ ko bàyyi ci njëg gi mu nekk rek. nañ ko yokk rek ba nga xam ne mburu doomu daw dund. bu ñu ko yokkee rek ñu bari danañ ko ba. waaw bu ko defee ñu noppalu sax. waaye nag si xam laa de man li ma ci jaaxal mooy. ma ne ba muy jar ñeenti dërëm ak tey laa yemale. billaahi. maanaam da nga ko gën a bëgg wala da nga ko bëggul wala da nga cee am noonu rek. déedéet maanaam damaa gis ne moom daan na jar ñeenti dërëm dem bay jar fanweer rek nangam ci laa xam ne rek moom faaw day yokk rek. waaw moom kay. mi ngi si mburu ñeenti dërëm. wallaahi amoon na daa ma saa jënd dërëm mburu de wala xam ne maanaam ñeenteelu xaaj ba lañ lay jaay. dañoo war a góorgóorlu nag dem ba mburu jar benn téeméer rek. dana ci dem. ndax léegi am daa yokk am daa yomb de wala. Cheikh Abdoulaye dama ne la. menn marchandise moo xamante ni bii ne comme nekkoon nee na fa amul. kees suukar fukk ak ñaar la daan jar. billaahi. yow mi kenn daal li biscuit bi jar ñetti dërëm. yow kat nekk yàgg ngaa dégg kaay ndékki. loolu yàggul Cheikh Abdoulaye li ma wax yàggul de. wallaahi yàggul. waaw tey léegi te man li ma jaax musuma gis mu wàññi ko man moo tax képp ku ma dégg nga naan marchandise bi wàññi ko damay jaaxal ndax moom kilo ceeb ba muy jar juróom-ñetti dërëm dañu naan ceeb dinañ ko ba. bu demee ba ceeb bi jar juróom-ñetti dërëm te loolu yàggul. xanaa xam nga ay milliards yu bari boo ko dégg da lay wuum. ay milliards yu bari boo koy dégg da lay wuum dugal nañ ci nanga milliards ak nanga milliards yooyu da yàgg da lay wuum sax yow mi koy dégg doo am dara. dama yaakaar ne moo waral lii. léegi ñu dem seeti leneen léegi te loo indi. waaw tey de li ma di mooy Cheikh Abdoulaye dañuy wax ne wolof Njaay day wax ne. ndaw def na dalagut muy gàllaajam. ndaw def na dalagut muy gàllaajam. muy gàllaaj loolu mooy lan. loolu de mooy maanaam Cheikh Abdoulaye fi ne lii sëñ bi tere ci dëkk bii. li ci ëpp ci ndaw yi la. ndaw ñaare deretam da koy jege bu ko defee nag moom la ko lañ koy tere bu ko defee day yaakaar ne moom gannaaw wàññeeku ko dara rek day yaakaar ne wàññiwul dara. waaye dana ma see yenn jent boo xam ne dana xam ne maanaam ndigal rek am njëriñ. waaye fi ne koo ciy wax sax fi ne ak kum mën a doon day yaakaar na nga koo bañ mbaa da nga bari wax. waaw ndax loolu ndax lam ko wàññeeku dara tax. li nga wax ni lu wér de man de gis naa ko dem terrain ba ñëw. may jéem a wutu baax di ko yedd naa ko gis nga football bi sëñ bi ay ci Touba. ñun loo ko amee bi ma waxee ba dañ sëñ bi daal football bëggul ko football ab dëkkam. nañu bàyyi nag ñu xool fañ koy defee ji. waaw mu ko xoolal loolu. xam nga kooku lam la tontu kon li ma la wax noonu. koo xam nga jël décision bàyyi ko moom. waaw loolu li ma la wax rek. fii gisul am na dana am yenn bis boo xam ne dana dem ba xam ne ndigal rek am njëriñ. ci yàlla. waaw wallaahi la ndaw looy waxal ñaari nii Cheikh Abdoulaye fi nii maanaam gis nga ndaw bu ko yàlla dana dimbali. day dem ba suñ borom wanal ko boppam loo xamante ni bi daf koy leer na lim nekk baax mu bàyyi ko boppam waaye koo ci wax bàyyi nangam am noonu la lay def barke sëñ Tuubaa. ñam xam daal la ku ñam da nga xam. waaw ku ñam
xam-xam loolu nag mooy ndaw def na dalagul muy gàllaajum ci yàlla. jërëjëf sant nañ la jërëjëf. kooku Serigne Mouhamadane Sakho la xanaa ne bu ma jëlee kenn rek wala ma yëkkati jotaay bi kon naa jëliwaat kenn rek door yëkkati. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. sëñ Barane ñu ngi lay nuyu wala du moom. waa kay kooku. waa kay Serigne Touba Serigne Cheikh Alhaji Barane Thiam. tere mu të baal mu gis. ci yàlla tere mu të. tere mu të bàyyil mu gis. ndigal lii sëñ bi tere li mu ko teree daa bañ ko gis ndax bu la teree kum tere nga ba doo gis li tax mu di la tere soo tee ñu bàyyi la nga gis nañ te nga gis loo xam ne du la ji te sëñ bi moom bu sañoon ku gis ku nekk la nga bëgg ngay gis ak la yàlla santaane moom ngay gis moo tax ku ñu ci tere ne la baal lii te lii ñu ne la bàyyi ko xam nga ne xel du njëriñ tey du njëriñ ëllëg da nga koy war a bàyyi ndax sëñ bi moom du tere lu yàlla terewut gannaaw du tere lu yàlla terewut nañ mu ne la baal lii soo bëggee ndam tey ak ëllëg da nga ko bàyyi ñoo ngi lay siyaare bu baax nañ te dina ñaanal siyaare sëñ Ousmane Gaye ak njabootu sëñ si Ndiaye ci léegi mën nga woon sam ñëpp di siyaare sëriñ Bolle Mbaye moomu borom jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm te may ko yër ci barke sëñ Tuubaa sëriñ Mor Sarr nag nee ko Mor Thiam rek nañ koy wax Mor Thiam rek benn yoon moo gën a jub di siyaare auditeurs yëpp di siyaare imam bi siyaare sëñ Cheikh Kane sëñ Cheikh Yaara Fall ñu jërëjëf yàlla di del seen fan te defal li ngeen gën a bëgg ci barke sëñ Tuubaa di siyaare mboolem waa Tuubaa Njaxaay nag yéen siyaare di siyaare sëriñ Youssou si la ci mbar ak njabootam yëpp barke sëñ Tuubaa jërëjëf jërëjëf sant nañ la bu baax Serigne Barane Thiam ci yow la ñuy yëkkatee ñi ngi sant bu baax ñi nga xam ne dugg nañ ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo dugg ñoom ñëpp ñi ngi leen di ñaanal ku ci mel ne Baye Ma Ndiaye xam naa ne tey dégguma ko waaye maa ngi koy nuyu baax Baye Amady Guèye sopp xaadim yow it maa ngi lay nuyu ak Baye Aliou Samb ca Touba Aliya Baye Cheikh Kane ca Touba Taïf Baye Mor Guèye foofee ca Touba Serigne Makandi Ndiaye ca Touba Thiey maa ngi lay nuyu Serigne Paté Sy ca Fouta ñu ngi lay nuyu Baye Moustapha Thiam ca Mbërlëb Thiam maa ngi lay nuyu baax Baye Moustapha Thiam ñu ngi lay nuyu Serigne Daali Ndiaye moom itam ma nga fa fee ca Ndaam soxna Binta Kassé ma nga ca Mbàkke di nuyu waa Mbàkke yëpp soxna Adama Fall it ma nga fa fee ca Mbàkke ñu ngi leen di nuyu baax soxna Dial Gassama ñu ngi koy nuyu di nuyu tam bu baax soxna kooku nekk foofee ca groupe waxi wolof ba rek moom itam ñu ngi koy nuyu baax soxna waaw xam naa daal soxna Madame Fall Cuuneen bokk waaw koy nekk foofee ci groupe waxi wolof ba ñu ngi koy nuyu baax Saliou Diaw ñoom ak Serigne Fallou Dia ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal Baye Fall yi ñu ngi leen di ñaanal Baye Fall yi yéen kay da ngeen a war a ñëw ci sëñ Mamour Mbacke rek nu mu tuddati sax rajo bi kër gu ngande gi fi ne nii kër gi nga xam nga rajo bi kër gi mu nekk dafa rëy da ngay wër di dox mën nam terrain léegi ngeen fexe rek sëñ Mamour abonné ko ngeen tabax ci ponkalum kaso bu rëy boo xamante ni nii ñu tey ñi dëgër bopp ñu rek ngeen fiy dugal waaw bu defee ñi dëgër bopp léegi tey ñu nekk ay nit xam naa ne ñoom décision bu ngeen jël rek ngir ñu bàyyi fi li ngeen daay ñoom itam jël nañ décision bu ko raw ne duñ ko fi baax waaw waaye nag jàpp leen rek léppay baax yàlla sax fu mu toll nii lim ay lépp fu mu toll daanaka bu nit ñi xëyee ñi ëpp ci nit ñi li leen yàlla di aaye la ñu def waaw maanaam nit ñi moom ngir nga fexe bañ bàyyi dara lu jafe la ndax loo teg boo noppee rek nga dégg ñu tàmbale caa wax danañ taqal kay liggéey danañ tuumaal kay liggéey waaye nag ndagam ñoom ñi jubal yi ñoo nangut a teggi seen loxo asamaan nag ñi nga xam ne ñooy jubal waaw moom daal ñiy wax buñ tàyyi ñiy jëf buñ tàyyi waaw
moom daal nañ koy bàyyi xel. waaye nag comme ni ko sëñ am di waxee rek wala sëñ Daam Soda maanaam daal ñoom juguñu pour lore juguñu pour dóore juguñu pour gaañe bu ci kenn rax it nag ndax nit ñi moom lépp lu ñuy woote rek nga gis ñu ci rax waaw waaye bu dee ñi yor liggéey bi ñoom ñu tànn leen ak nañ leen defee noonu ñu tànnee noonu ñi xamul ñooy wax rek waaye ñi xam moom xam nañ ne ñii moom yàgg nañ ci yooyu ndax ñi leen ko jox duñu ay nilaar ki leen ko jox dum nilaar te ñi ko jox ñu koy séddalewaat ñi nga xam ne ñoo war a yor carte yi ak di dox mbir yooya duñu ay nilaar waaw mbir mi daal du mbirum xalaar mbirum xel la ak nuñ ko joxee sax mbirum topp ndigal yi ne niñ ko ci rëddee man yi tax da xuddallaahi xam nañ ko joxee noonu maanaam daal dafa am fu ñu yam la bokk waa kay dafa am ay sart ñoom seen sart yi xam nañ ko bu baax xam nañ lañ fiy bañ waaw ma fàttaliwaat leen ko yéen ñi nga xam ne nag yéen a dëkkee Touba waaw nga ñi nga xam ne yéen a dëkkee Touba lañ wax ngeen naan dégguñu ko dégg nañ ko xam naa ne daal yi nga xam ne leer nañ ñëpp moom ne sëriñ bi da koy bañ ci dëkk bii moom football bi moom xam naa ne ci la jiitu moom joueurs yi grand joueurs yi xawma ay militaire ngeen xawma ay défenseur ngeen xawma ay attaque ngeen xawma ay gardien ngeen gis nga sëñ bi lu mu leen ay ci dëkkam bii ngeen naan dañu koy def itam barke du leen ci fekk waaw barke du leen ci fekk na ngeen ko bàyyi xel bu baax bi ci topp itam mooy yéen politiciens yi waaw politiciens yi na ngeen ko bàyyi xel sëñ bi bëggul ci dëkkam bii politique ngir yàlla bàyyil ko fi dëkkam bii boo mënta ñàkk politique nga dem ba ca beneen dëkk bala neex nga yëngale ko fa yëngu fa mbaa nga yëngal fa. am na ñoo xam ne teel nañoo xam seen bopp ñoom laata suñu mënta xaale joxe lañ wàññi ko muy jaaykati yàmbaay ñoom dañuy nëbbatu moom ndax ñoom amoon nañ nag ab rond-point bu baax amoon nañ ab jaayukaay wala làqatukaay muy tabax yu bëri yi ñu daan def ay gaar baag yu kenn xamut yooyu moom léegi wàññeeku na yéen ñi jaay yàmba ak yéen ñi jaay sàngara moom jërul mukk ñaan leen bàyyi ko ndax xam ngeen ne moom foo koy defee sam xel du dal te naana ci raw nag ndax booy naan da ngay ànd ak sa sago waaye boo noppee da nga jàpp ci miiri jàmbur yeeg dëng lu mbedd mu ne nga faqasal fa bu ñu dafa fekk nga dugal sa bopp ne rubba kuy nëbbi naan nag boo jengee feeñ tox moom gaa yi tox xam nañ seen bopp waaw lu ñuy yabaate dox ba ci biir Touba wala boog man quartier yi ma xam laa wax de waxuma yenn quartier de am na léegi nga dégg nga wax am ko naan la xanaa kii ñëwul suñ koñ an kay am na ci ñoo xam ne kay ci genn garab la ñu capp di mel-meli ëf doon ay nandite nag buñ gisee kuñ xamul rek wàcc seen loxo loolu moom kenn ko di waaye la jege jumaa jeeg jege yooyu moom kenn xalaatu ko fa moom waaw yooyu itam dañ ko fi aaye kon tox mi lañ fi wax ak tëgg mi bokk na ci yiñ fi aaye politique bi ak football bi bokk na ci yiñ aaye yéen ñi koy dégg ngeen ko bàyyiwaat xel bu baax a baax waaw na ngeen ko bàyyi xel bu baax lu yooyu dong nag tëggum sabar mii nii moom it bokk na ci gaa yi bañ de ak nekk ci biir marché yi yokk sa musique yi rek mel na yaa moom nit ñi di kondom-kondom rek wala nga yor sa jakarta yokk ko xam naa dañ ca waroon a booy di yërndu oto yi de oto yi dañuy dem ba wër rond-point Sëñ Tuubaa bi sëñ bi di diglu waa jooju sant Nduur ak sant Seck saar yooyu la ñuy diglu seen yoon nekku ci ñoom dañuy dem ba wër rond-point jumaa ji kooku moom xam nga ne kii def loolu moom mënoo ko tere lu mu baax waaw kon daal yooyu na ko nit ñi koy def bàyyi xel waaw ak yeneen yoo xam ne njàngale yu wuuteeg njàngaleem sëñ bi it yooyu wax nañ dañ ko fi bañ waaw yooyu ñoo ko xam ñoo koy saytu ak yeneen kon loolu na lu jar a bàyyi xel la xam naa buñ ci boole woon aaya jëw ak aaya wax loo mut dina garaaw de bu doon aaya jëw de wax naa bàyyi faa li ñuy topp taaru garab yi rek garab gu ñu romb taxa coot ngay déglu sëñ bi dañoo war yàlla na ci sëñ bi boole lool rek ñu woote waat ne sëñ bi de nee na day bañ jëw ci dëkk bi ak wax loo mut da koy bañ waaw bu ko defee am ñuy toppatoo wàllu kon xam naa waa garab diw ko ñoom waa garab diw ko ak waa buntu place diw xam dañ fay toog rek di werante ñoom it te biir Touba ñooñu itam yàlla ñu dem ba sëñ bi boole ci lool rek sëñ bi nee na day aaye jëw ci dëkk bi aaye na ko sax bu yàgg waaye ñi ngi sant ñëpp rek di nuyu jëwkat yëpp
def ko nag su ma leen waxee xam nga faaw sama xel dem ci diw sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ba ëllëg ak jàmm sur rajo UCAB FM guddi danaa fi ñëwaat ak Oustaz Birane Gueye guddi lañ fiy ñëw ñu eggaleel desoon ci wàllum julli ak jàpp comme niñ ko doon leeral la rek ndax dafa am yoo xam ne dafa jar leeral muy julli ak yiñ ci boole te bokku ci yi ci bokk te ñu bokk ci génne ak yiñ ci oyofal ak yi ci dëgër ba noppi ñu bëgg koo yolomal yooyu lañ fas yéene yeggale rek ak laaj yi ñu fi laajoon ñooy nga xam ne ñoo laajoon seen laaj yi beneen bi itam mooy buñ noppee jël ci wàllum njàpp buñ noppee it jëlaat yeneen i laaj tey kon Oustaz Birane Gueye laay dalal ci guddi gi bu ko defee ëllëg jàmm mu dikkaat ak yéen ci seen jotaayu waxi wolof moo xam Baye Mor Gueye lay àndal wala Baye Sada Dieng wala Imam Bey wala Baye Cheikh Kane loolu egg guñ ci dem soob na yàlla nag mooy borom jàmm te am ko te kum defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm ngeen di ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 ma bàyyi leen li des ci communiqué yi jërë ngeen jëf.